أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Sëriñ Abdou Lahad maa ngi lay nuyu di jaare ci yow di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñi ngi ànd ak ñoom di ziare kilifa yu tedd yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ziare ak di sargal mbokki daairatu muqaddamatul xidma yëpp ci taxawaay yu am solo yi ñuy taxaw ci liggéey bi di ndokkeel al umma al islaamiya ci weeru tedd wi rawatina ni nga ko waxee al ashrul awaaxir yi nga xam ne ñi ngi ci biir te léppam di aw yiw nga xam ne wax nañ ne ay guddeem ñoo gën ci at mi paseb mbaax la kenn ku ne war a gën a bàyyi xel lu mu doon def ci lu baax tomb bi sëriñ Abdou Lahad wax nga ko ay njuumte yi faral di am ci biir sëy moom lañ bëgg a waxtaane ndax sëy diine la te diine lépp lu ci xew nit ki da ko war a teg ci teguwaayam war a tegu xëy na loolu bokk na ci li tax daayira bi tànn ko ngir li ñuy tuddee mimma amat bihil balwa loo xam ne fu ne nga koy gis fu ne lay xewe la te njuumte yooyu nag tolloo wuñ ndax am na ci yoo xam ne ay bakkaar la moom am na yoo xam ne mën nañ ko jàpp ay njuumte rek waaye am na yoo xam ne njuumte lu mag la mën naa jural nit ki bakkaar noonu nga ko waxee it àq mën na caa juddoo yoo xam ne mën naa indil jafe-jafe nit ki fii wala bu ëllëgee te loolu lépp lu mat a moytu la mbir nag bala nga ko mën a moytu tey fekk nga xam ko kon xeeti njuumte lenn ci ay njuumte yoo xam ne mi ngi am ci biir sëy te ñenn nit ñi di ko def li ñuy wax fii nag waxuñ ne lenn lu ñu wax ne ñëpp koy def lu mën a doon rek am na ñoo xam ne weesu nañ foofa ñoom ndax xam nañ te tënku nañ ci lañu xam mu nekk ay njuumte yoo xam ne nag yenn yi ci bu ñuy fas ab sëy lay nekk am yu jiitu yooyu sax jëmmi ngoro bu ñuy ngoro am na njuumte ci am na njuumte yoo xam sax jiit na lépp ci nuñ déggee sëy mooy lan takkum soxna mooy lan am na ñoo xam ne seeni njuumte foofa la nekk déggin wañ ko déggee du noonu kon loolu njuumte la am ñoo xam ne ni ñuy labate du noonu am na ñoo xam ne ni ñuy fase ab sëy ak la cay xew du noonu bu sëy amee ba ànd am ñuy jël soxna si di ko yóbbu ci kër borom këram am na yu xew yoo xam ne du noonu bu nekkee ci biir kër gi di dund am na luy xew seen diggante ñoom ñaar du noonu du yàlla dogalee ñu ànd bay tàggoo ko it léeg-léeg ay njuumte di am yoo xam ne yëpp yu mat a waxtaane la kon tomb yi incha allah ci yooyu la jëm waaye nag danañ bàyyi loo xel mbokk yi ne sëy mi ñuy waxtaane ci boppam nag doonul lu woyof ci lislaam ndax pas-pas la boo xam ne yàlla ci turu yàlla lañ koy fase li gën a bari it ci néegub yàlla lañ koy defe sun borom tudde ko miisaaqan galiida kon doonul lu woyof doonul lu ñu war a woyofal ndax bu amee diggante ñaari nit ak góor ak jigéen day tax kenn ku ne ci sa morom sa léppi morom dagan la daanaka fii ak amagut nag sa daray morom du la dagan daanaka muy kon loo xam ne lu mat a jox yitte la ci buñ koy taxawal lim laaj ci xam war a jiitu liñ ci war a moytu lépp ak liñ war a jiital ñu jiital ko mooy tax bu amee lañ cay séenu ci njariñ ci àdduna waaye di ko séenu ci aw yiw bu àllaaxira man ca am sëy mbokk yi ci lislaam ñetti ponk la am yoo xam ne mënu ci ñàkk bi ci jiitu mooy kilifa ak jigéen ji góor moom wutal ko kilifa du sàrt ci sëy bu ko neexee demal boppam ñaani soxna buñ ko mayee mu nangu waaye kilifa buñ ko wax ci sëy ji jigéen jee tax ñuy wax jigéen ji ñi maye moom du maye boppam ay mbokkam du fi nekk jàmbur di ko may kilifteef
moo jiitu ci loolu yëpp islaam nee na ab sëy du am mukk te kilifteef amul. wali yu mooy fas ab sëy kooku it am na ci lislaam ay sart bu fekkee ne ki ñu maye ab jullit la faw ki koy maye jullit lay doon mukallaf lay doon day doon mbokkam moo xam ne war na ko maye bu fekkee ne mbokk yi ko war a maye ñu ngi fi yooyu yëpp bokk na ci li ma bàyyi xel doonte nag ñi ko sañ a maye sañ nañoo jël kilifteef googu wakiil ko keneen doonte loolu am na ay sart waaye daal ponk bi jiitu ci ponk yi nañ xam ne mooy kilifteef jigéen du maye boppam jàmbur du ko maye te fekk ay mbokkam nekk bi ci des mooy ki ñi pas-pas sëy fi muy dox mooy diggante soxna si ñi maye jigéen la ñuy maye mbokk yi jigéen la ñuy maye ku fas ab sëy ak leneen lu dul jigéen fasuwul jigéen jooju it dañ cee sart mu doon koo xam ne nekkul ci buumuk sëy nekkul ci idda ku fekk ko ne ci sëyam di sëy nga fasaat ca kawam fasoo dara ku fekk ku nekk ci idda nga fas ci baaxut bi ci des it am na yoo xam ne kum ne ci yow warisu la maye yooyu it war nañ koo xool mooy li ngeen bokk yéen ñaar ndax ci ak mbokk lislaam maye na leen ngeen ànd ndax ci ak gorom le lislaam may na leen ngeen ànd ndax ci ak nàmpandoo lislaam may na leen ngeen ànd loolu lépp lu ñu war a xool la bala ñoo maye. góor gi it ñu di ko may soxna bu fekkee ne ki ñu maye jigéen la ab jullit la danañ seet ba xam ndax ki ñu koy may góor la wala déet jullit bu jigéen deesu ko may ku dul ab jullit ku ko mën a fas fasuwul jullit bu jigéen deesu ko may ku dul ab jullit nit ku nekk Makka di aj wala muy armal di aj wala muy umra deesu ko may soxna ku yor lim boo xam ne lislaam wax na ne fii lañ war a yam kooku kenn waratu ko may soxna pas-pas yooyu ci lislaam boo leen fasee pas-pas yu fasuwut lañ moo tax yëpp nag lu mat di bàyyi xel la. am na it luy tegtale ne may na sëy mooy siixa baat buy tegtale ne kii may nañ ko diw mooy li ñuy tuddee ijaab ak qabul maye ak nangu loolu it mënta ñàkk ci sëy faw ñu ne may nañ ko fasal nañ ko waaye moom it mu ne nangu na wala yu soxna si mën na ko def wala mu wakiil ko ki keneen boroom kër bi ñaan soxna it mën na ne ñëw teewal boppam ne nangu naa mbaa mu yeble ñooñu ne nangu ci aw turam ñett yooyu ñooy ponk yi mënta ñàkk ci ab sëy am yeneen ñaari ponk yoo xam ne nag mën naa bañ a am ci buñ koy fas waaye wéet du am te ponk yooyu ñëwut muy seere ak tudd cen bala ñoo wéet ñoom ñaar moom faw góor gi wax ne dana ko jox nangam cen te cen gi nag bu mu yées rubu dinaar loolu mooy li ci mënta ñàkk àq yàlla joo xam ne jigéen ji mënu ko maye bu la ko yéene woon mënu la ko may faaw nga joxe ko seere it mënta ñàkk faaw ñu am ñu teew seere ne diw sàngam may nañ ko diw sàngam di sàngam ñaar yooyu moom mën nañ ko bañ a def fañ koy fase doonte mu def fa mu gën lépp àndandoo waaye buñ ko defutoon it seere nekku fa tudduñ can waaye nag ginnaaw ba laata ñuy ànd ñoom ñaar wax nañ can gi nangam la bañ juboo ca wut nañ ay seere yu ko seere ne diw sàngam may nañ ko diw su boobaa sëy ba day baax kon juróomi ponk ngi noonu yoo xam ne ñaar yi du sartu ñu teew ca barab waaye sartu asixa lañ fi duxul mooy balaa ñoo sañ a ànd ñoom ñaar faaw ñu def sart boobu rubu dinaar nag nga xam ne mooy aqallu sadaq moom day topp jamono nga xam nañ ne dinaar or la or taxawut fenn ay jamono ñetti dërëm la tollaloon léegi si ëpp na téeméeri dërëm kon waxtu ne moo tax kilifa yi daan gëstu di seet rubu daal tolloon
sëriñ mag bi radiyallahu anhu ay jamono waxoon na ne 2 téeméer bu ko kenn weesu te loolu sax ëppoon na tuuti rubu dinaar. jamono Cheikh Mamadou Fadal mu xayma la ko mu tolloog 3 junni mooy liñ doon dox ba bu yàggut ci ndigalu sëriñ Mouhamadou Mountakha yi gëstuwaat ban xam ne loola yéeg na mu yéegal ko. loolu lu ñu war di topp di ko bàyyi xel saa su ne la ndax ci mazhabu Malik du dagan fas ab say ci lu yées rubu dinaar. ab sëy nag lu am solo la ci lislaam mbokk yi li koy firndeel mooy tëralinu yàlla sunu borom la moo nam moom sunu borom nit ñi bu ñuy yokk di yokkoo ci buntu boobu yomboon na yàlla subhaana mu bind nit ñi du leen wutal ndey du leen wutal bàyyi kenn ku ne mu bind la bopp malaaka yi bari nañ lool kenn ci ñu amul ndey kenn ci amul bàyyi kon foofu sëy amu ko yàlla lay soog muy bind rek su ko neexoon daf noonu nit waaye coobareem ci nit mooy kenn nit la bind ci soxnaam boole leen ñoom ñaar ñu ànd sant leen doom yi ci juddoo di ànd nit ñi yokk ba muy soob yàlla. yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha waaye wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa kon loolu moo soob yàlla ci jaxasoo ci la yokkute nit ñi di amee. mooy benn bunt bi nga xam ne it doomu aadama xam nañ ne ni muy soxlaa aw ñam di ko soxla ak naan di ko gëmmentoo bëgg nelaw noonu it la mel góor di soxla jigéen jigéen di soxla góor. aajo jooju benn bunt la am bu yàlla ubbi buñ ko mën a faje mooy buntu denc soxna. 2 bunt la woon benn ba tëjul mooy ak moomeel amatul fii kon buntu takk soxna moo am boo xam ne nit ki aajo jooju ko yàlla moo ñaaleel bu ko bëggee faj amatul beneen buntu bu muy jaar bul dem takki soxna. waaye it yonent bi ay salaam soññee ci wax ne képp ku ko man boo tolloo takk boo ko mën demal nga takki soxna bu fekkee ne mën ngaa yor am nga jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax a mën a yor soxna nga takki soxna ndax day sàmm nit ki di ko sëñee di ko aar day taxit ba du def lu mu war def du xool lu mu war a xool. yor soxna it day dalal kër borom bi nee na bokk na ci ay kiimtaanam bindal na leen ay soxna yoo xam ne ci yéen lañ bokk ci seen maam lañ génne nit muy soxna li taskunu ilayha ngir bu ngeen sonnee bu ngeen jaaxlee bu ngeen jaxasoo ngeen mën a dem dal fa dallu fa ba seen sago dellusiwaat ngeen génn door wutiwaat lu ngeen di wuti kon ay dalukaay la yoo xam ne dañ caa déggee ci ne ku ko amut yow kon ci karang-karang ngay dëkk. am na solo nit ki bu àggee ci fu muy takk soxna mu takk soxna ndax li taskunu ilayha ak it di yonent bi ay salaam waxoon ne ñett mi ngi bokk ci ak texe ku yàlla may soxna su yiw bokk na ca woon boo xam ne da nga ko gis sa xol sedd ci moom boo ko wanee ginnaaw mu sàmmal la boppam sàmmal la sa alal nee na loolu bokk na ci texe nit. waxoon nit ne àdduna bànneex la bànneex bi fi gën mooy jigéen soxna su baax boo tax nit ñu baax ñi daan ko ñaan Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim bokk na ci ay ñaanam wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri wal taj'alha ya ilahi saliha talidu man ya'malu ba'di saliha. kon aw yiw la dencum soxna aw yiw la bu yàlla santaane nit ñi di ko def ngir di yokku di ko def ngir faj aajo joo xam ne benn bunt boobu la yàlla ubbi buñ ko mën a faje te aajo la joo xam ne nag ku ko yëgut wéroo ndax ci nit la bokk yàlla nag teg yoon woo xam ne ci lay jaar ngir faj ko. kon lu am solo la waxoon na ni it ne bu nit ki bu amee soxna bu diine doon ñaari xaaj bu amee soxna benn xaajam mat ba ci des nag na lijjanti mu jàpp kon sàmmal nañ ko biir këram sàmmal ko ak fegom la ci des nag la ci góorgóorlu.
waxoon na feneen ne ku yàlla wërsëgal soxna su yiw yàlla dimbu ne la ci sa genn wàllu diine na nga bàyyi xel yàlla kon ci benn bañ xam ne ci des. kon yu mel noonu tax na mu nekk lu am solo loo xam ne war nañ ko fonk war ko jox àqam moo tax ba kon lim laaj lépp ñu war ko koy jox ndax bokk na ci jublu suñu borom inna xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa jaalnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu ngir ngeen xamante ak bu xamante amee la cay juddoo bokk na ci dencante bokk na ci jaxasoo dimbalante ak yooyu yëpp. loolu moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne sëy atte yi yëpp koy gaar dana nekk lu war ci nit ki léeg-léeg dana doon lu ñu sopp dana doon lu ñu sib dana doon lu xaraam dana doon lu dagan rek toll gi nit fi nit ki toll fi li ñuy wax ne ko yow takk soxna nangam la ci yow waaye cosaan le nag man dub la lu ñu sopp loolu waaye dana yéeg léegi ba doon farata léeg-léeg am na koo xam ne bu tëkkut soxna dana mooy yàlla te am na lu mu takki soxna kooku takk soxna farat la ci moom léeg-léeg mu wàcc nag koo xam ne tey bu tëkkutoon soxna it du ko wàññi dara ndax yor na benn soxna te doy na ko te bu takkaatee soxna dana gàddu bàkkaar kooku dañ koy wax ne ko bul takk soxna bi nga yor doy loo ko bu takkaat kon dana nekk lu ñu tere dana nekk lu ñuy digle loolu atti dana ko gaar loolu lu ñu doon tàmbalee la ngir door ñëw nag ki njuumte yi nga xam ne dana am ci biir néegu ci sëy ci boppam mu am ay xaaj nag bi ci njëkk mooy njuumte yoo xam ne ci nu ñu déggee sëy mooy lan wax naa léegi ne ndigalul yàlla la ak nammeelam la fajukaayu aajo la joo xam ne foofu rek lañ ko mën a faje waaye am na ñoo xam ne nag dañoo jàpp ne moom bànneex keese la soxna daal moom day na ci sam xel boo rombee bu leen rombee rek nga xemem ko daal dem takku ko boo doyee lay sànni ku jàpp loolu yaa ngi ci njuumte ndax sëy du loolu borom bi da ko tudde miisaaqan ghaliiza buñ koy fas ci turu yàlla lañ koy fase ñu war koo sàmm ñëw na ci xadis li yàlla gën a bañ ci yu dagan ni mooy fase kon ki nga xam ne moom day takk ka fase rek kon déggut jublug sëy lan kon doonu loo xam ne tey am mbubb la moo xam ne saa yu la neexee sol bàyyi saa yu la neexee summi loolu lañ ko dégg noonu ku ci dugg na la ci aajo dugal boo ci xasee dugg it lu ci mën a nekk na nga ko muñ ndax ñoo ànd ba bu yàlla dogal leneen kon jekki-jekki rek ne woon bëgg takkum soxna moom bëgguma ko damay dëddu àdduna loolu du diine lislaam la rahbaniyata fil islaam lislaam diine la joo xam ne diine takk soxna la diine ami doom la ndax sunu yonent alayhi salaatu wasalaam moo ne woon tazawwaju al walud al wadud fa inni mukaafirun bikumul umama yawmal qiyaama kon daa bëgg ñuy takki soxna ñuy ami doom ndax bu yawmal qiyaamee xeet yonent bu la ëpp leen mbooloo ëpp la tuyaaba te it yàlla Muhammad daa bëgg ëpp ñëpp tuyaaba ndax moo ne ci kanam ñëpp kon loolu kenn wërta wax ne man am takkum soxna neexuma damay toog rek làbbewu la rahbaniyata fil islam yéex a takk ko ëpp gi it bu ngànt waralut baaxut nit bu ma tee takki soxna na takki soxna boo jàngee histoire mag ñu xam ne ñëpp dañ doon teel takki soxna ñu ci bari li ñu magee seeni taaw ñaari fukki at ak tuuti lay doon ba mu seetlu da nga xam li ma wax su ko defee daal di nekk mas'ul nekk nekk kilifa teel a mën a sottal lu bari waaye jamono ji ñu delloo ginnaaw ci yooyu nit day am ñeent fukki at ba juróom fukk ba tey jàpp ba mu gone ndax amagut soxna mbaa bi ñu koy door a am daanaka yilifagut kenn te mën naa am li des ci adduna bëreetul kon teel a xam masuuliya teel a samp kër lu am solo ci ab jullit ndax dana teel tax mu nekk kàllafe dana ko sàmm it ba yu bari yu gàllankoor ndaw ñi yeex a takk soxna moo la ci dugg fu ñu war dugg def lu ñu war def boo teelee am loolu la jël dañ la musal ci leneen loolu la jël am na it loo xam ne dana di am nit ñi jàppe ne ab sëy daal bu amee
saa boo xasee takk soxna yaa ko soxna si benn famille ngeen léegi benn famille ngeen famille bi benn sant la war a yor loolu njuumte la bokk du aaday lislaam it nag te am na ñoo xam ne saa bu ñu takkee soxna sa léegi madame nangam lay tudd day bàyyi santu baayam yor santu borom këram ñoom dañuy wane ne ab famille benn sant la yor kon santu góor gi la ku ci dugg da ngay bàyyi saw sant yor sant ko lislaam daa bokk ci yëm fokk lool bañ ko laal askan foo mën a dem saw askan da ko war a téye bu fekkoon soppi aw askan jaadu na fenn soxna Safiyatu radiyallahu anha ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon baayam ab yahudi la bu noonu woon Yonent bi sallallahu muy Xuyay ibn Axtab te bis bi yàlla sàkk ñu daan ko wooyee ci biir kër gi Safiyatu bintu Xuyay di tudd baayam boobu nga xam ne ab yahudi bu noonu Yonent bi la bu fekkoon sëy dana tax ñu soppi askan ñu soppi woo askan kon sëy du soppi askan mbokk yi ku sëy fene it na nga yor saw sant nga yoroon lenn li ay aada la yoo xam ne dañ koo jëggaani te sunu diine nangu ko nag ci biir ngoro ay njuumte dana cay am bokk na ca ngoro dañoo santaane kuy ngoro na nga ko nëbb am na xadis bi wax ne na ngeen dimbandikoo ci faj seeni aajo ci nëbb ko istainu ala qadaai xawaijikum bil kitmaan fa inna kulla di ni'matin mahsud am na ñoo xam ne seen ngoro bañ ko tàmbalee wax dem siiwal ko ca la yàqu benn waaye ko dégg iñaane ko dem neen ya kii duma ko may mu takk kii fexe ba yàqu kon booy ngoro te xëy na kay ngoro di xéewal boo ci jotee jàpp dem xéewal nëbbu ko neel cell bu ko wërtee bu mu ko yëg waaye tàmbali ngoro tàmbali ko tasaare fu ne nga tasaare fu ni diw samam nangam la maa ngi moom ay génn maa ngi moom nangam yooyu wóorul mbokk yi dañoo santaane booy ngoro na nga ko nëbbu boo xasee takk na nga siiwal ñëpp xam ne takk dañuy wax ne ñaar ngoro ak dugg néegu góor kenn waru ko fésal kenn warut a fésal bu ñuy dugal koy néegu góor ku ko yëgutu bu mu ko yëg ku mënta yëg ku ko mënta ñàkk yëg rek doy na ngoro it noonu bu sottee nag ñu tasaare ko ñëpp yëg kon siiwal ngoro njuumte la mbokk yi ngoro it dafa am ay jaaruwaay yu lislaam tënk nit ki saa boo yëgee ne bëgg nga takk soxna gëstu ba xam ke nga takk jaar fi nga war a jaar am na yoon wu lislaam tëral do islaam noonu na ku ci takk soxna soo ko mënee xool na nga ko xool ba gis ko ndax sa xel mën a dal ci moom ba bu dikkee seen déggoo mën a jàppale waaye jekk-jekk nañ ma may rek ñu ne ko nañ la ko wan nga ne jëru ko loolu wóorut mbokk yi fexeel ba gis ko ndigalul Yonent bi alayhi salaam gis gi nag xar kanam lañ wax ak i tenq gis lañ wax it nag waxuñu laal kenn laal la wula fenn gis xar kanam bi doy na ci ak i tenq ñoom dañuy wax ne xar kanam mën nañ ca xam taar ay tenq boo ko xoolee ma nga xam nu yaram wa mel xooloo wuñ la leneen laal la wuñ la fenn te it gis googu ci teewaayu ñeneen lay doon it waxuñ yéen ñaan ngeen beru ci néeg wala ngeen tëju ko kon njuumte la ñu ne diw dafa ngoro léeg-léeg ñu ànd génn léeg-léeg ñu tukki léeg-léeg ñu fanaan àll njuumte lu rëy la kabira la minal kabair ndax wala taqrabu zina la borom bi waxoon jege bokk na ci jege ko nag ànd ak koo xam ne daganagu la ngeen di wét fenn ndax nit ak jigéen saa bu ñu wéetee góor ak jigéen seytaane moo leen di ñetteel kon loolu it fii ak pas-pas dégg guñ alxeyri jàppal ne kii ngay ngoro ab jàmbur la ci yow sa loxo wut laal loxoom wóor leen toog fenn foo xam ne yéen ñaar dong yéen a fay nekk loolu it mat naa bàyyi xel waxtaan wa it am na foo xam ne waru fa àgg jàppal ne ab jàmbur ngay waxal ba tey kon loo sëñ te wax koo takk soxna waroo ko wax ci téléphone wala ci leneen bis bu ñu fasee nag kenn ku ne ci yéen léppi moroom dagal na ko la ngeen def di ko seq yéen ñaar seen mbir la waaye fekk amagul nag doona ko dara ci yow bokk na ci njum day waxu bu ñuy ngoro dañuy bëgg soxna si ñuy ngoro nañ ko laaj ba mu ànd ci bàyyi sañ naa forcé doom maye ko waaye gënut nag am na ko masa
jamono yóbbu alayhi salaam maye doomam rek doom ja mer ak dem ci yóbbu salaam ne ko sama baay dama may mbokkam ngir rek bëgg a defar digganteem yóbbu alayhi salaam ne ko sañu ko de soxna sa génn ne wéyal naa li sama baay waxoon daa bëgg ñu xam ne nit ñu yilifee aggut ci nag di ñu maye téyeguñ kon loolu it nag bul jàpp ne yaay kilifaam rek sa yoon ñëw ci du ma ko tàggu lu ma neex lay def bu la neexee daf loo neex de waaye sëy bu jaar yoon moom faw soxna sa ànd ca yaay ci ànd ca buñ ci àndul moom ci jubbanti ak lijjanti ngay dëgg kon del diisoog ñoom naxtaan leen bañ nangu nga doon leen a maye bu fekkee xam nga liñ leen a maye lu jag la kon njuumte la di maye noonu rek te tàggoo diisoo woog doom ji diisoo woog yaay ji diisoo ci bopp bi daa baax booy takk soxna gëstul diisoo am na yonent bi alayhi salaam soxna soo xam ne daa am ku ñëw ne ko daa ñëw ci yonent bi islam ne ko daa am ñaari kilifa la tudd ne ko dañ may ngoro mu ne ko bu ci ànd ak kenn ki yorul dara mun la yor ki ci des dafa soxor gis nga kon del diisoo ñi xam diw sàngam dama bëgg loo ci xam yow it waxal li nga xam ci moom ci aw yiw wala boo xamee safar nga ne ko wutal keneen moo gën ci yow bokk na ci njuumte yi am di ngoro ku ñuy ngor li gën a matal lijjanti mooy saa boo jógee damay ngoro ji diw lijjantil ba xam ndaxam baat nekku ci am de ñu néew nag ñooy def loolu buñ gisee luñ bëgg moom seen yoon bu ne baata nga ci mu ne xëccoo la jamaale la ku jam yaaw yaay yóbbu déedéet lislaam day tere ngoro ku ñuy ngoro mbokk yi saa bu nit demee fenn wax baatam bañ nangul ko keneen donte mayeeguñ keneen waru faa dem di ngoro waat wala yaxtubu ahadukum ala xitbati axihi daganul ci ab julit muy labat koo xam ne sa mbokkum julit da ko labat xanaa mu nekk faa seq ñëpp xam ne kàccoor la boo xam ne moom wërta yor soxna si ndax soxna si nit ku yiw la moom nit ku yiwadi la boobaa nag moom lislaam terewul la nga dem xëccoo moom ba nangu ko ci moom waaye nag doon faasiq moom lislaam a koy taxdiid du yaay naan diw faasiq la kon sañ na ma dem xëccoog moom lislaam mooy wax ne diw faasiq la dafa jubadi day xëtt ndigal yàlla yi ak yu demee noonu bokk na ci aada yi nga xam ne day am ci ngoro te nekk njuumte toppandoo gi ñuy toppandoo ñi dut jullit wut lu ñuy tuddee jaarob ngoro kenn ki di ko solal morom ji loolu mbokk yi du diine aada la tey man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum lañ ko bàyyi xel am na loo xam du ñun kon waruñ cee toppandoo waruñ leen toppandoo ñooñu li ci gën a doy war sax léeg-léeg jaarob or lay doon ñi di ko takkal góor te xam ngeen ni góor sëñ te takk jaarob or bi ci des it bokk na ci njuumte yi ngoro ñu dàq la nga daal di mer jàppee ñu ay noonu nit ki sañ naa wax soxlaam ki nga koy wax mën naa am ngànt mën na la gàntu fekk bañu la xeebu la waaye daa am ngànt mën naa sikki sax nag waaye bu mu tax yow nga sikk waaye am na ñoo xam ne saa buñ ngoroo fenn buñ dàq leen fa ñooñu ba àdduna tukki seen noonu la ñu doon duutuñ waxati ñoom lu baax loolu ñoom ca la bokk sallallahu alayhi wa sallam jox nañ ko soxna sa ñëw yonent bi alayhi salaam wéet ak moom mu ne ko a'uuzu billahi minka ne ko maa ngi ñaan yàlla musul ma ci yow mu ne ko yaa ngi muslu ci koo xam ne ci moom la ñëpp musloo daal di digle nañ ko wutal ay yére jox ko yére bàyyi ko mu dem gis nga teral da koo teral doon ko bàyyi mu dem sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci njuumte yi am ci ngoro alal ju bari diñ ciy def ci li ci doy waar mooy kenn xamul nu tudd maanaam bari na koo xam ne li muy financé ci ngoro bu ngoro ko yàqoo day am problème ndax mënu koo laaj ndax xamul lu mu doon joxe lu mu doon ndax ak may la ndax ngoro gee ko waral ndax lépp lu ñu joxe ngir sëy bi bu sëy ba amul dañ ko war a delloo léegi nag yow miy joxe waxoo dara ki nga koy joxe laaju la dara nga jox ko muy jariñoo rek ngeen di moom yàgg sëy ba yàqu nga taxaw naan dama wor ñàkk naa ci moom nangam nangam lu jeex loolu it ñàkk xam la alal nekkul lu woyof ba boo bëggee dara rek jaral la nga def ci loo xam ne jaadu wutit njuumte la yenn alal yu bari yi ñuy def ci ngoro yi te xawma ba xam da nga am wala doo am bi ci desit
ngoro ruux la ak madda ñaare ñi ngoro yëpp nag madda gi la ñuy lijjanti fexe ba daal kaw gi jag waaye duñ jagal biir gi loolu njuumte la ndax ànd goo xam ne ci wàllu yàlla la ñuy ànd waruñ ko waajal ci biir kon loolu lenn la ci ay njuumte yoo xam ne nit ñi bu ñuy ngoro ñaare danañ koy def dana waral it ñu dem ba ca biir sëy ba am rëng-rëngi ndax ca ngorogal la newoon gis koo xam ne day mën a ngoro lool te lay yor lool buy ngoro lu ne mën na ko waaye bis boo takkee dara dootu lool dara te it nag ku yeewu rek war nga mën a xam loolu am na ñoo xam ne liñ lay xëpp ci alal ngir ngoro la war naa leer na bu ñu la takkee mu taxaw ndax dafa luñ ko seen waa kër ñañ yor seen kër yooyu yëpp nag ay njuumte la yoo xam ne nit day nekk tabiya yi mel ni nga mel moo baax booy ngoro jeeg foo mën a dem mel ni nga mel dem sax di ngoro ji di yokk sa taar amul njëriñ mbokk yi ndax sa bopp la waaj kawar yi nga jàpp ni yëpp boo ko yoree ñu dàq la nga wat ko yooyu ay njuumte la mbokk yi mel ni nga mel nga xam ne fu mu la bett yi fekk la fa noonu xam ne ni nga mel bu lay bëgg la noonu mooy li gën a wóor gën a rafet jigéen ñi it noonu léeg-léeg ñu leen di ngoro si ñu ne la ñuy def bis bu fas amee nag ñu mett mën naa am ndekete moom da doon peinture waaye ndekk melul noonu yooyu yëpp ñu war a moytu la ndax àndu yàlla la warisu ko tabax ci lënt warisu ko tabax ci riche warisu ko tabax ci yooyu nañ ko tabax ci lu leer nga xam ne yow booy dikk xam ne kii nii la mel na xam ne lii la am waaye am na ñoo xam ne bu ñuy ngoro yi ab oto bu ñuy dem moom bu ñu amul mbubb dañ ko ab dégg naa léegi am na foo xam ne dañuy luye ay mbubb ngay dem luye sol bu kii ba jàllee nga delloo ñu fay léegi nag wan nit ki melokaan woo xam ne tax na mu xamem la ngeen dikk ba ci biir la mu foogoon lépp dara amu ci looy xew diggante bu yàqu ñu yàqante loolu jullit da koy moytu jullit day nekk insaan tabi'a ni ko yàlla bindee mu mel noonu ku lay bëgg la ci loolu ku lay bañ la ngir yàlla nga xam ne noonu nga mel waaye boo defee ci say bopp lu nekkul ci yow nit ñi buñ la bañee say jikko lañ bañ ndax yaa mel noo melul loolu it bokk na ci war a bàyyi xel mbokk yi bu ngoro amee nag ba sotti ba ñuy fasit am nay njuumte yu bari ci am bu ngoro jaaree yoon fas moo ci war a teg ngoro it yàggaayu ngoro yenn it loolu du ngoro daa ko faral di wax ne dañ lay wax ne la jigéen boo jekke-jekke takk ko rek xamoo koo jikko loolu suñ mbokk yi nañu xam ne ay naxe la képp koy bëgg mu leer ko ne da nga ko bëgg te moom bëgg na la da lay nëbb ay sikkam loo yàgg mënoo xam ci moom sikkam ndax saa bu lay gis dana fexe ba na nga bëgg noonu lay mel kon waxal ngoro mooy lan wax ne diw dañ ko bëgg daa bëgg soxna ñu nangul la ne la waaw nangu nañ ne waaye may ñu diisoo loolu ay fan la ay bis mën naa bañ yàgg ñu wax la leer ñu fas ñu jeex waaye ànd ay at ñu naan ñuy génn loolu dara leeru ci mbokk yi te li ci ëpp nag ci ay warante lay mujj kon yooyu it amul solo ci njuumte yi ñu war a bàyyi xel ci la bokk